noonu ba tey maa ngi leen di rappeler que yéen a ngi ci lu xew ñu daal di toog ak Saa Wolof ngir xamle li xew moo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak moom saa ñu gis ni élection yi waroon am le 25 février le président Macky Sall daal di ko toxal bi mu ko toxalee ñu joxe woon benn date ñi le 15 décembre après yeneen coow am ci ba ñu woote dialogue bi am na ñu ni Ousmane Sonko dialogue na am ñu ni dialoguewul ban jàngat nga am ci loolu. léegi dama lay laaj dialogue mooy lan. mooy waxtaan gi. waxtaan dialogue ay nit toog yow ñay dialogue lan la ñu woote woon dialogue. gisoo fa Ousmane Sonko. ba pare sa xel yow nga bëgg a nangu ñu fooyee sam xel nga gëm ne Ousmane Sonko dialogue na. mais d'accord mais dafa am ñu ni jaar waxtaan nañu ci suuf. waaw ci suuf moo waral ñu mais pas dialogue en public. léegi ñooñu lan lañ teg ba mën a wax ne Ousmane Sonko waxtaan na ci suuf. parce que dañ ni ñi ñu tëb nii rek libéré wul leen ci hasard muy les détenus politiques. xam nga mag mu jubadi wala mu ayib weesuwut ngay ñëw di taxaw di wax jox nit ñi loo xam ne xel dina xalaat ne lii bu amee am na lu ñu waxtaane nga bàyyi ñu ci fulu ba xëy taxawaat di leeralaat lu teewoon nga leeral ko ca lu leeral gu njëkk ga muy Atepa mi ñu giiñoon escroc daanaka dafa xaw a dëggal ne escroc la te man jàppoon naa ne du escroc. parce que bi mu waxee ci waxam ji mujj mu ne wax na ak Ousmane Sonko mu ne moom nañ libéré nit ñi après on verra ji nga gis na waa ji jékki-jékkee libéré benn lim ñu ne woon 500 personnes la ñuy bàyyi ndekete 300 et quelques lañ bàyyi. moom la Aïssata Sall wax. am ñoo xam ne dañ leen a tuddoon ci ñi ñuy bàyyi ñi gënoon a fës muy Omar Bamba Diop ak. Amdi Moustapha ñi gën a siiw Mama Amidia ak ñeneen ñi nga xam ne buñ ko xoolee mooy ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko gën a xam. am na ñoo xam ne tëj nañ leen ci kaso bi Ousmane Sonko xamul leen te pourtant mi ngi leen jaral lu nekk mais ñi mu gën a xam ñu jékki-jékki téyaat leen kon day mel ni ci noo koy gisee bu fekkee xel mu sell rek ngay jëfandikoo sam xel kon da ngay jàpp ne Ousmane moom parce que mbir mi bu fekkoon ne no fly képp. li ngay njëkk a wax wala lañ njëkkoon a xam mooy ki nga xam ne mooy nekk ci kii bi moom mooy naan naa génn ba pare dem waxtaani pour ne leen bàyyi leen ñii waaye gisoo loolu am kon ku ci jàpp ne dialogue na wala nangam nag da ngaa fooyee sam xel te loolu waratuñ leen koo may moo tax ma ne Atepa bu teeloon a wax li xew ne ñi ngi ciy waxtaan ñi ngi ciy doxkat bientôt danañ bàyyi parce que Ousmane condition yi la waxoon loolu nit ñi dañuy teel a xam fi ñu taxaw mais nag am na ñoo xam ne lu mën a am mooy Ousmane dafa am crédibilité ba askan wi jàpp ne kii du foyee askan wi du dil du ndax bëgg-bëggam wala nangam ñoom ñu bëgg ñu wan ne ñu le contraire moo am te Ousmane miñ ñu wax yow da ngaa mas a dégg Ousmane mu fen mosoo ko dégg bu fekkee mas nga koo dégg nga wax ma dafa ngaa mas a gis mu def dara lu lay wóor ne war na askan wi bu fekkee ne mas nga koo dégg nga wax ma ba pare defoon ay vidéo yoo xam ne mooy tekki man dama am occasion te loolu bi ma ko xamagut sax teewul fi ma nekkoon laa nekk dama am Babacar Ndiaye avocat mu ne ma bi mu toogee ak Ousmane ak métal dane ko ban élément de langage nga ñuy jox mu ne man yéen ban élément de langage laa leen jox amu fi élément de langage amu fi xool leen vidéo yi ma defoon xam nga nit dañ koy àtte ci nit du na mu waxe na mu jëfe Ousmane boo ko àttee ci ni mu jëfee gisoo ne ay tappaleen fi am kon bul xool ci na mu waxee woon wala nangam wala yooyu donte ne waxam gisoo ci lu ayib léegi nag ginnaaw doo waroo woon a xool sax na mu waxee na mu jëfee nga war a xool mais bul xool lu keneen wax ci moom ñii moo gën a jub moo gën a baax moo gën a ragal yàlla moo gën a bëgg réew mi kon ña dialogué woon démb ñoo dialogué waat tey mais liñ bëggoon a jaar ci mbir mi mooy crédibiliser seen dialogue tey bu doon ku mel ni sama xarit moom Maodo Malick Dramé demoon na tey ci dialogue bi li mu doon wax mu gisoon ne daa war a dialogué ba dem te mujj ci dellu ginnaaw bu fa teewoon képp ñu ne xam nga ne du def lu Ousmane Sonko yëgut kon bu fa demee moo tax ni nangam dialogue bi ñu validé ko heureusement ba Maodo Malick xam ne juum na dellusiwaat ci ginnaaw kenn demu fa ñoo leen tëj ñoo leen tijji ñoo leen feneloon ñoo leen giiñoon ñoo leen sosoloon tey ñoom ñoo leen di setal ci lu ñu sañ ta bañ loolu nag ku xamul histoire ak suñu borom rek la loolu di jaaxal Ousmane mënul taxaw ne man yàlla laa yaakaar yàlla rek laa gëm doyloo ko wóolu ko te yàlla mi nga xam ne moom la yonent yàlla Nuux doyloo woon wóolu ko wax ci ak yonent yàlla Mamadou pour préparer ko ci li koy xaar te buñ nee préparer yonent yàlla Mamadou ci li koy xaar
njabootam nun ñii ñëpp njabootu yonentu yàlla Mamadu lañ ba di ko wax ci Yuusufu naan ko nun noo lay nettali saaru Yuusufu gën ngaa rafetu nettali ndax yàlla moo fekkee lépp ca la tàmbali ne ko ba Yuusufa nee ni mu ne ko ba Yuusufa nee ca la ne ko ba Nuux nee lan la Nuux wax xëy woo aw ñoñam parce que baat boobu dama koy bëgg di wax parce que dafa am lu muy wane ci fen yi Nuux dafa xëy woo waa dëkkam ci njub ci baax ci jaamu yàlla ci def lu baax ci bàyyi ger ci kii yëpp ndax yooyu yëpp mooy li yàlla digle ak li yàlla tere ma indi ko contextualiser ko tey mel ni Nuux sénégalais la woon wala mel ni Nuux ay Ousmane Sonko nañ jàpp ne Nuux ay Ousmane Sonko pour guise d'exemple Nuux ne leen député assemblée yi duñ fay impôt affaire 94 milliards ñu commencé bëggatuñoo dégg Nuux kii day fen loolu nu mën a nekkee dafa bëgg a jaxase peuple bi ak nangam ak nangam yegg nañ ci sax li alxulaaya ja wax jaalu asaabi am fii asnaahim jël seeni waaram di ko sakke seen nopp fu mu jaar ñu ne fii jëli kii nag ay fenkat tàmbali affaire 94 milliards yi sax moom am na ci 10% Mercalex société bu tudd Mercalex lu ci suñu yoon na ci am 20% waaye ñu dem a dem ba nu xam ne ñii maanaam dootuñu gëm dootuñu soppiku mu wax boromam nag na kon ñii nag dootuñu soppiku ñii daal bu leen fi sax ba ñii ma gëm ak njanaaw yeeg bàyyi ma yi bàyyi boo rek nga jéem a xool ñu mucc ndax ñii poson lañ yàlla ne ko defaral gaal mu defar gaal mooy mu structuré partem def ay financement yoo xam ne ko par express nit ñi koy comprendre di ko gëm ak as néew di ci cotiser pour mu am ay moyens ñu ne Nuux yamatuñ ci di ko ñàkk a gëm ak di ko saaga waaye ñu ne nañ dem ca gaal ga duul ca duul nag bu ko wolof dee wax mooy dem ginnaaw kër waaye duul danañ ko tekkee fen moo tax ma tànn baatu duul ndax day tekki ñaar ñëpp commencé di dem ci gaal gi di ca duul di ci duul duulu force occulte duulu force spéciale duulu yaa yakkataan aji saar duulu rek ba duul yi fees xeeñ xudn gaal gi rem ba taq rip ku safati duul daal ci gaal gi ngay dem di duule moo xam muy journaliste boo xam ne liggéeyee na Jeune Afrique ba am crédibilité du daan duulal chef de l'État yi dugg ci duul yi journaliste boo xam ne mi ngi am terrain yu dul jeex di seetaani match dem ak dikk dund ci lix terrain bu nekk mu xëccoo ko jël gars yi ne pat dugg ci duul yi am sax ñoo xam ne ñi ngi doon wax dëgg nekkoon wal fajiri ñu xame leen woon dëgg ñu jékki-jékki dugg ci duul yi nit ku daan xeexal askan wi ba bay teg détenu yi di leen waxloo jékki-jékki ne léegi tourné naa sama busol fi may tiire dugg ci duul yi ku ne di duul rek léegi le 4 la affaire yi war a jeex système bi changé te gaal gi fees naa ki duul te bu gaal gi feesee ki duul loolu mënul dem palais te palais daa seet la te faaw duul yi daj yàlla jékki-jékki rek wàccee leen benn jàngoro boo xam ne moom la ñuy wax waga kasu ko saa dafi puttam di toj di def dëtt di xeeñ ñi daan duul ñëpp am jàngoro xamatuñ fu ñuy nekk ndax ñi daan duul seen candidat yi wala lañ jàppoon mënatut a dem kenn gëmatu ko ñi daan duul seen système bee ngi daanu ñu naan ñi naan koo ñuy bàyyeeg lu nekk yàlla wàccee jàngoro ji metti am bés kenn dem ci gaal gi di duul tànk bi tarxiis dugg ci duul yi fi duul yi taq yëpp wér yàlla xarañ li ma lay wax nii nag histoire la de ok yàlla daa xarañ kooku bi mu gisee ne tànk bi daq na ci duul yi mu ngi bëgg a fomp duul yi gis ne fi duul yi laal yëpp wér na
mu jël ci duuli tabas fii ci kaw foofu wér mu sël moo duuli foofu wér ah ndeke duuli day faj bi mu noppee faju ba wér dem këram wax ko waa këram njabootam génn ñëw diwu ci duuli wér ñu wax ko waa dëkkandooye ñëw diwu ci duuli wér mbir mi siiw ci koñ bi waa koñ ba dem diwu ci duuli wér waa dëkk ba gox ba waa dëkk ba kii ba diwaan ba maanaam région bi mujj réew mi yëpp àdduna bi yëpp diwu ci duuli ñi nga xam ne ñi ngi feebaroon ci feebar te yàllaa leen teg feebar bi biñ wéree ñooñu wér ñi des bari nañ te wéraguñ am ku ne waaw duuli moom taal bu tëw tàkk fu ne nga koy uppee ñu ne kenn jox leenum xel ñu ne kon nañ dem tànk ci ndoxum géej mi di ko sotti ci gaal gi ba mu fees raxase ko duuli comme ndox mi dana safi duul xaj na bu ndox mi xeeñee duul danañ wér niñ ko defee noonu ñu wér ñu bëri wér nag mu desaat ñu bari nag ñu mujj di jël gaal gi ñii di ko kii ba mu dara xeeñatul parce que le cadre faaw mu jot faaw dem am faaw système bi changé noonu lañ def ba ni yàlla mujjee wàccee moo tax na gars yi def très attention parce que am na lu ciy topp buñ gaawul tuub parce que yàlla tuubam daa kii malgré ñi nekkoon ci duuli buñ ñëwoon tuub mën a bokkaat ci réew mi ndax ci àdduna bi lañ dëkk te Nuux moom ab yonent la daa bëgg ñëpp mucc maanaam comme Ousmane Sonko bu sañoon ñëpp ay mucc ndax daa jàpp ne pexem saytaane la waaye ñu dëgër bopp rek sa waay xëy dem jëli ñoom nit ñi ko gëm ñoom Mimi Touré ñi nga xam ne teel nañoo génn ci mbir mi ñoom gars yi nga xam ne ñoo yàggoon a bëgg gëm seen njëlbeen nga muy ñiñ doon tuddee waa force spéciale ak ñëpp mu ne leen dugg leen ci gaal gi ñi ko baax ñëpp dugg ci gaal gi ñu ne la loolu doy ay rab yi àdduna bi li nar a ñëw buñ ñëwee du leen fi ba ñu ne nañ jàpp rab bu nekk rek ñu jàpp ci peer dugal ci biir ba mu des dinosaure wala xeeti rab yu aytal yi nga xam dañoo soxor te kenn mënu leen jege moo tax soxor baaxul bu la nit bëggee wallu sax du ko man moom dinosaure looloo tax mu raaf ci àdduna parce que nee nañ la bi mu jeexee ci àdduna bi ay millions yi at la kon da nga koy natt ca Nuux ci la nag Nuux dugg gaal gi lu ne mu jël ci góor ak jigéen ci rab yi ànd ak ña ko gëmoon ñooñu ñoo nekk ci àdduna bi gaal gi jékki-jékki yàlla def mbënn suuf si di bënn ñu bëree ngi wax mbënn mi te xamuñ luy mbënn yàlla nañ ci yàlla musal amiin am walla li am Sénégal nii inondation mooy am wal mbënn mooy la amoon ca tuufaan maanaam suuf si di gëq am ndox waaye asamaan si di taw ba àdduna si fees gaal gi nekk ca ba teer ñooñu ci nekkoon nag ñoom ñoo mujj defaraat nekkaat ci àdduna bi léegi nag seeni jikko commencé waat di yàqu ñu ngi ñaanal système bi bu changé nit ñi bañ a delluwaat ci jikko yu bon yi loolu moo ci nekk moo tax daal ñi fi nekk nii tey ñoo leen taqaloon ñoo taxawaat tey bëgg leen a setal bañ set donc gis nga ni taqaloon yaa leen mar donc gis nga ni li tax ñu bàyyi leen ci seen coobare la dañoo jékki-jékki rek bàyyi leen lépp naa sama lépp dafa am kàddu yoo xam ne bu leeree day doonoo saaga code la kooku décoté nag yaa xam ki bokkoon ci duul yi bu ko déggee dana xam ki ci bokkul dana xam bul ma leer la loolu dara nañ dem ci leneen aja mi ngi noonu je vous rappelle toujours que nous sommes sur lu xew nag mooy ngir dégtal leen wala wax leen ngir xamal leen lu xew ñu toog ak saa am na loo xam ni faaw ñu waxtaane ko tey muy wàllum waaso ndaxte Sénégal yaakaar naa ni wàllum waaso yàgg na fi diw tëgg la duma ko may sama doom diw géwal la duma ko may sama doom ba diw ñeeño la ba diw leneen ak leneen la duma ko may sama doom ba ñu gis tey temps yi benn actrice boo xam ne dafa joué nekk ci rôle am joué ko ndaxte man dama ni li nit ñi di dund ci biir kër yi wala li nit ñi di dund ci société bi rek la jël dévoilé ko waxe ko na ko nit ñi di waxee wala mu joué ko na ko nit ñi di jëfee moom mu joué ko coow topp ko ci est-ce que jaroon na coow di ko stop parce que gis nañ ni loolu ñu ngi koy dund ci société bi alors loolu ban jàngat nga ci am
affaire waaso fan la jógee. bon loolu lu yàgg la xam nga ñun dañoo répartir doon taas yi xam nga dafa am ñi ñuy wax ñeeñalkat yi mooy ñeeñalkat mooy artiste boo nee ñeeño nag mooy caste bi ko doon maanaam ñi ko doon mais boo nee ñeeñalkat bi mooy l'artiste bu njëkkoon ñeeño ci boppam xarala gi mu yore moom moo bëggoon a tëju ba keneen du ko mën a jël expertise bi mu tëju ci boppam suñuy wax naan diw daawul bëgg a jaxasoog diw ci ñoom la njëkkee dans un premier temps. waaw ci ñoom la njëkkee. waaw ñeeño it daawul ñaan daawul wayaan maa ngi gis sax benn waay bu naan ñeeñoo maa mais képp kuy artisan ab ñeeño nga ab ñeeñalkat nga lawbe bi tëgg bi ràbb bi uude bi boo ñëwaatoon ba tey temps moderne mën nga ne menuisier métallique bi tailleur bi mën nga ne ébéniste bi mën nga ne kii soudeur bi ñëpp da ngay jàpp ne ñooñu ay ñeeñoo lañ bu doon le temps moderne te xam nga ne ñooñu seen ñaq la ñuy dundee du ñu yalwaan noonu la demee woon bu njëkk kan lañ daan may te kooku sax daawut ñaan donte bu ñaanee du aay dañu demoon sax ba nga xam nga bu dee ñeeño bi dana mën a dunde ñaqam su nekkee ne ki ñuy wax géer bi mooy falu nekk buur mooy xare ji mooy doxal administration bi mooy ñi ci nekk ci nga xam ne mu ngi mel ni privé tey moom nga naan mooy ñeeño yi ñi nga xam ne mooy espace gouvernemental ñoom ñooy géer yi ñooñu ci la soldaar yi ne ci la énarque yi nekk ci la DG yi nekk ci la ñooñu ñooy géer yi naan boo ko doon def temps noonu nga koy tege léegi nag kan mooy mu des kenn muy géwal boobu moom lees daan géwal moom manifestation kenn waru ko dóor bu guerre doon am ak beneen réew kenn du ko rey ndax bu faree ci yow bu waree feneen a ci yam teral ko rek nga man moom géwal ndax moom santuñ ko mu dem liggéey wala nangam moom mooy denc histoire moom mooy nettali mooy ñaaxe mooy xabtal mel ni reporter sportif yi moom la ñuy ngay wax ne comme mooy géwal yi daan ñaaxe wala reporter yi nga xam ne ci wàllu armée comme Amadou Mbaye Loum wala ñi nga xam ne ci wàllu DIRPA wala ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo lay xabtal ñoo lay ñaax ba doo daw xare ñoo lay kii wala tey ñoo lay xas wala ñoo lay critiquer tel que Cheikh Tidiane Gomis mi taxawoon faraj Aliou Cissé ba bi Aliou Cissé moom la gën a sonal bi mu jëlee Coupe d'Afrique 2021 lan la wax Gomis on l'a fait est-ce que dafa saaga Gomis est-ce que dana ko yow rus nga wala yow doo nitu dara yéene woo moon dara lan la ko wax da ngay gis na sax daf ko joxaat teraanga def ak moom nañ daan def ak géwal sant ko gërëm ko ne ko on l'a fait même Lions yi ñoom Sadio Mané ñëw bég ci Gomis parce que li mu doon defu ko pour intérêt personnel daf ko def pour comme un vrai géwal moo tax ñu doon wax géwal bu reppee ci xare lu mu jigéen xeeb ndax fu soldaar yi dugg mu dugg fa